carrière nga bëgg a def carrière u jigéen dafa éphémère. fais très attention te nga génn ci yi nga nekk nii bu lépp jàllee léegi nag yow xam nga lii des fois ñaan gu nangu dina koy waral dem ci sëriñ tamit uti ay sangutal dina koy def maanaam nga sangoolu la ëpp doole man dama defee ne jànq bu jigéen bi yaay faal bi maanaam ma sœur su lépp jàllee lépp coow li yëpp jàllee dama yaakaar ne da nga laal lu la ëpp doole moo tax ma lay jox conseil parce que man ñi la séq nii man xaw ma leen wax dëgg yàlla ni leen nit ñi di gisee laa leen di gisee nii rek mais des fois boo amee visibilité te jàngoo dafa am ñoo xam dañ lay jege pour utiliser sa image su lépp jàllee ba lépp jàll reculer ma sœur li ñu lay dégg ci coowal góor bëri na trop bul jël sa àdduna yëpp nga def ne góor bu ci bokkul doo dem wala bu la góor taxawul te épaulé la doo dem seede yàlla soo bëggee def carrière nag laa wax carrière boo xam ne bëgg nga yegg fa sori te doo utal sa bopp frontière naan fii laa mën a dem fee laa mënta dem ndeg image bu bon ndax carrière nga bëgg a def carrière u jigéen dafa éphémère. fais très attention te nga génn ci yi nga nekk nii bu lépp jàllee léegi nag yow